رمضان يا رمضان أهلا بك يا رمضان يا خير أشهر الرحمن فيك أنزل القرآن dëgg naa déggati naa dëgg jóoba juba ndax lu mel ni moo tax may sawar di ñëw ci yow saa su nekk dëgg la ndax ci kaw su ma amee loo xam ne lu ma lënt la ci sama wàllu diine dëgg la te nga sut ma alwa kon war na ma mën a soos sama daal ñëw ba ci yow laaj la nga wax ma tey nag li nga xam ni yëkkati woon na ma bokk na ci maanaam mu kalaf nan mooy taxawaayam ci weeru koor loolu daal bëggoon naa tamit nga baaxe ma ci na si gis nga lii nga laaj de xanaa yàlla dafa def ne subhanallah yàlla mooy karim billaahi kenn du moom léegi bi may wàcc ci kër gi ngay sone daa am mbokk mu ma woo ma nga sori ma nga ca France ma ne bismillah mu ne ma soxna ab satu man dey dama am lu ma jaaxal ndax ñaari fan yii ñu tàmbali koor geeg léegi de sama borom kër la ma gis ci moom gënaluma ma ne ko mbaa jàmm la mu xamal ma la nga xam ne moo ko naqari du ma nettali nag la mu wax ndax waruma waaye dinaa ci yëkkati loo xam ne am njàng lay doon ci man njàng lay doon ci yow ak mboole seen ki ñuy déglu ndax nee na borom këram bii daa nekk ak moom ci kër gi du matale ay naafilaam safaak witar sax daana ko bu jullee gee pare na ci léeg-léeg sax du ca teg safa wala witar moo ma jaaxal de ba pare sax xamut sax nag ne naafile gi nii les ko war a defee wala déet sëgg baak siggi ba ci julli gay farata gaaw na rukooya ak daloo ba maanaam farataak sunna daal la nga xam ne war na ci képp muy mu kallaf nga war koo xam ndax kat dafay jaadu ci mu kallaf bu ne xam ay farataam xam ay sunnaam te xam tamit la ko yàlla teg ci mbaggam yii ndax boroom kër ci biir këram wala ndey ji ci biir këram daa am luñ koo gàll te war na ko te du ko wàcc ba keroog bis penc ñu taxaw di ko laaj te kat bis boobaa fardan dañuy dikk rek kenn par kenn waaw mu kallaf mi nga xamante ni nii xamul nu ñuy jiitee la ma ko cay digal rek mooy mu bàyyi ko fa su ko waxee bu ko jëfee xayrul bu ko jëfewut na ko fa bàyyi te jëfe moom la nga xam ne loolu la ko diine wax ndax kat kenn ku nekk fardul ayni la gis nga loolu farata la ci yow ci man ci képp nag doom jii nekk ci suñu biir di mu kallaf sax farata la ci moom mu jëfe farata yi nag ak i sunna waxantuma nag borom kër gi loolu daal mooy li nga xam ne moo war mu kallaf moom maanaam kon su ma la déggee maanaam kon moom soxna si ni mu war a doxalee fekkee borom këram dafa nekk ci loo xam ni dëppoot ak ndigalu suñu borom kon moom am na droit bàyyi ko fa dem def li nga xam ni moom la suñu borom santaane dëgg la moom am na ci droit daal ni mu ko fay bàyyee mooy danaa la woo waxtaan ak yow ndax xam nga ne soxna daa am fu mu war a féete borom këram du caaga kenn jox mu lekk jox mu naan fóotal ko baleel ko paaseel ko mbaa juróol ko ak njaboot waaye di waxtaan ak moom di ko yegg doonub xaritam doon ndeyam doon jigéenam ba tax na su ma gisee ci yow lenn lu rëq ci sa diine dinaa la woo ba nga dikk ndax man mii de yàlla xam ne la gis nga njaq li fépp la baxe doom kenn ku ne yaa ngay dund ci sa kër loo xam ne mënoo koo wax te li ma lay wax de mooy gis nga bu jigéen ñi ci réew mi waxoon ilimaan du falu jàng ba pare xam la nga war a xam ba pare di defe sa bakkan ndax lan tubaab bee ma teg lu ma attunu waaye yàlla nag te borom kër yi ci biir kër yi ñu ngi jëfe loolu ndax loolu yàlla moo leen ko teg déedéet dañoo war a joote jigali borom bi ba nuppi ndax kat dafa am Serigne Touba lum ñu digal ca tombam yam daan tomb dafa wax ne ñaar ñoo seen ñuy dem kenn koo seen muy dem ñaar rek ko yëkkati am lu mu bëgg di ko wuti mbaa mu am lu mu ragal di ko daw nee na ki am li mu bëgg di ko wuti na sax ci yoon wii la muy wutee ngi daw
di ko fekk si fam ne di ko fekk si. te dana ko jox nee na bul daw bul waaxu saxal ci ndigal rek la nga bëgg dana la fekk si kooku mooy ki nga xam ne mi ngi jëfe diine mi ngi jëfe sunnaam mi ngi jëfe farataam waaye kii nga xamante ni nii nag dafa nekk di daw la mu ragal dafa ne la fexeel ba bul wàcc ci charte yi yenn nee na bul daw bul tiit saxal ci yoon rek ndax ña yore yooyee ña nga ne siiw gis ko wàcc yoon bañ xëpp ko musiba yi am ci réew mi lu ko waral wàcc fi diine rek ku wàcc yoon rek taseeg ñoom wala iyaazu billah liñ naan ko wàcc sab ànd boo dem rek fekk ca borom jërëjëf jërëjëf Diop macha allah tontu gi am na solo lool macha allah li ma la bëgg a laajaat mooy maanaam loolu nag man mii di wax ak yow man la dal te xaw ma nekk nu ma koy defee maanaam daal xam naa naan daal yëfu njóobeen la daal waaw bañ koo def yëfu njaayeen rek ëpp naa def yëfu njóobeen la ndax ci wàllu xëdd ci laa doon bëgg a am lu ma ci laaj ndax maanaam biig ci guddi dama jug bi fajar jotee ma jug di yeeslu pare pour xëdd waaw bi ma xëddee nag ba pare nag laa jug nag di xool ndakate boobu fekk maanaam waxtu ba daal paase na def nga ko yëfi njaayeen léegi nag xaw ma nag nu may def nag moo tax tey jii bi ma xëyee suba ma ne nag faaw ma ñëw ci yow daal la ko yëfu njóobeen la nag yëfu njaayeen loolu daal bëggoon naa daal nga leeral ma ci moom subhanallah waaw xam lu may def yàlla ku bëri yërmande la njaay yàlla ku bëri yërmande la ndax bu ñu waxee dañoo ne ci weer wi nga xam ne weeru promotion la weer la woo xamante ni dañ ciy tëj buntu sawara yëpp di ci ubbi buntu aljana yi te bu ëllëgee dinañ ne ani woorkat yi dugg leen ci buntu bi du koy daal di tëj ci saase maanaam sa laajte boobu sunu borom subhaanahu wa taala ci mbaaxam may na la yow mi nga xamante ni nii dangaa def lu mel noonu ci ngiruk imam Malik de nee na bu fekkente ne nii teyoo ko laa wax nga xamante ne nii nga ko waxee ni la demee ubbi nga rek yem ci doonut loo tey ah da ngay def imsaak nag mooy bàyyee lekk gi bàyyee naan gi mel na ko woor maanaam koor ga da nga koy yeggale ba jant so waaye bu fekkente ne nii it wori nga bis booba da nga koy fay bu weer wa deeweere saa yoo ko ma ne fayal weer bis boobee te teewut bis ba da nga koy yeggale koor te boo waree fay ko loolu moom dina yéeme di waaye mu yaa tane du ma ci lekk du ma ci naan ba pare war koo dem fay waat yëfi jaayeen yaa ko waaye nag yaa tane nag ki nga xam ne moo ko tey gis nga ki ka tey da koo def war waaja pël bi dafa ne tëll rek gis mu leer nañ daa di tëjaat yóotu nga la xam naan ba biiram fees mu doogu ubbiwaat loolee nag moom ku ko def ku ne lii lay dal xam nga mooy lan bankal kafaara bi da nga woor ñaari weer yu tegaloo yu amul ndog-ndog loolu mooy kafaara bokk na ci kafaara ndax man damay dégg ñu naan kafaara rek waaye xaw ma maanaam lan la signifié ndax tamit bu mu nee leer tamit dina baax kafaara gi mooy ñaari weer yooyu ma la wax te yu amul benn ndog-ndog juróom benn fukki miskin nga leel leen boo munta woor ñaari weer juróom benn fukki miskin nga leel leen boo ko mënut sunu borom subhaanahu wa taala cag mbaaxam de pareegut de dafa ne la na nga goreelub jaam xam nga loolu ko am jaam a koy def te jamono ji foo koy gisee jaam boo goreel amatul de amatul de moo tax atteb sunu borom dana wax ak waa démb dana wax ak waa tey waaye day wax ak waa ëllëg ba tax mu ne la soo ko mënut leelal juróom benn fukki miskin maanaam leeral juróom benn fukki miskin maanaam miskin yi nu muy demee noonu leer dundal leen jël li nga war a dunde nga xam ne mat nag ndogu tey bu fekkonte ne ci sunu réew mii la da nga yëkkati lu tolloog 20 € mbaa 15 € boobu wala loo tolloog loo xamante ni nii luy dundal nit ki la ci ndogu nga jox ko kenn ba mat juróom benn fukk miskin mu ne la mënoo ko parce que yoroo ko
ab opéra yi nga yaa ñëpp a yem. ca loolu laa doon bëgg a jëm sax yaa sooy daal ndax bu dee chaque jour 20 euros wala chaque jour 15 euros. soo ko bëggee joxee ci juróom-benn fukki miskil. loolu tamit dina xaw a diis tamit. kon nga weer ñaari woor yi tegaloo yu amut benn ndog-ndog loolu moom ñëpp mën nañ ko. sunu borom deseeluñu dara. ci ñun ñii la des. te kuy jëfe ndigal. di bàyyi tere. am na lu ci Sëriñ Tuubaa wax. buy lim waa këram. boole la ca. te ñun waa kër gi ci waa këram lañ bëgg a bokk. ah alhamdulilah. kon nag li ma la mën a wax rek mooy sunu bisub tey bi moom. alhamdulilah rabbil alamin. alhamdulilah rabbil alamin. tontu gi am na solo lool. jërëjëf jërëjëf jërëjëfati Diop yal na yàlla yokk xam-xam bi. allahumma amiin jërëjëf jërëjëf. kontaan naa trop waaye tamit beneen bi ma la bëgg a laaj tamit. boobu xam naa. moom suñu mbokk soxna yi. dina baax ci ñun tamit nga dalal ñu ci. wax ñu ci ay kàddu yoo xam ni dinañ ci mën a jëlee ak njariñ. dëgg la ndax xam nga comme ñun ñi nga xam ne ñoo féete fii Europe. tamit weer bu màgg bi ñëw. ñuy woor. boole kook nekk ak suñuy borom kër. ak suñu njaboot. liggéey kër gi war ñu wala boole kook tamit ñuy dem di liggéey ji feneen. maanaam naka lañ mën a toppatoo suñuy borom kër ak njaboot gi. bëgg koo boole ak weeru koor bi nga xam ne ci lañ nekk. loolu tamit ma bëggoon tamit nga baaxee ñu ci. ba nga xam ne xëy na yëf yi dina gën a yomb ci ñun daal. dëgg la waaw ndax xam nga tamit di woor tamit boole kook di liggéey ji. ak di nekk ak suñuy borom kër. la war ca ñoom lépp ñu war koo def. te xëy na amaana bu weeru koor bi dikkee la war lépp duñ ko mën a def. tamit am na ñoo xam ne duñu mën a def lépp. bëggoon tamit nga xam ne da nga ñu ciy baaxee. ba xam ne ñu koy defee daal. dëgg la loolu day moom. bala ñoo ñëw ci diine lam wax. damay njëkk ñëw ak yow ci ndax mag lum la magee rek ëppalee la ko. mooy organiser wu. organiser wu ba nga xam ne. dinañ góorgóorlu ba borom kër bii nga xamante ne daa dem. def 8 heures de temps. mbaalu ko ëpp. ci weeru koor gi ni mu tàngeeg ni mu mittee. nga dem liggéey. dëkk nekkandoog ñoo xam ne ña ngay lekk ña ngay naan. waaye nga dawal sa digganteeg sa borom lam la wax. wooral say bët. wooral sa làmmiñ. sa xel mii nga dëpp ko ci léppi àdduna. dellu si ci kër gi war na saa yu ndogu jotee nga fexee góorgóorlu yow mi nga xam ne yaay soxna si ba. boo ko tegalut na mu ko bëggeet nga def la nga man ndax dafay doon nag farate ci ñun nag. ñu féete wet googa nag suñu kéemtalaay kàttan. ndax liggéey bi dëgg la. waaye dañuy xam li ñu fi indi nag. dëgg la sëy bee jiitu. waaw. xëy na mënuñu koo ñaan. ndax réew mi ñu nekk ni mel. waaye kon it nañ fexe ba bala ñoo dem. organiser wu ba nga xam ne. bu ñëwee day fekk taabal ji lépp pare. loolu yàlla mataleel nañu ko. melul ne Sénégal sunu yaay ya dañuy jóg jël seen lekket xëy du duggi. tey nag tey lu ñu soxla. mi ngi ci biir kër gi. semaine ba semaine ngay dem wala weer ba weer. te tey boo xoolee tey jigéen ñii li ñu am. mag ña amuñu ko woon. tey fi mu ne góor ñi. ñooy rooti. góor ñi ñooy taxani. xaar ma wax la beneen. lépp góor ñee koy def. jigéen ñi bu njëkk dañ daan dem ca teen ba mbaa ñu dem. wuti ca robinet ba. di root di sotti ci ndaa yi ci kër gi. tey nag robinet baa ngi te góor gee koy fay ku rooti. dëgg la ku góor gi. léegi bu te kat. da nga daan def bu ngoonee nga dem utiloo niitoo. ñëw niit barab gi ci kër gi. tey koy fay courant bi ci kër gi. góor. waa léegi. gaz bi nag da nga daan taxañi doog a taal. ca mag ña. tey nag da ngay ñëw tit mu tàkk nga taal togg def la ngay def. kon nag yàlla du la jox lépp nga jël lépp. ëllëg si biir gàcce gis nga àjjanay gàcce. jigéen waru ko am. ndax dañ ñu ko yombalal ba nga xam ne. borom kër bii nga xam ne sunu borom dafa ne la. su yaram wam wi feesoon dell ki góom maar de yims. da ngay jël sa làmmiñ wii di ko mar ndax won la martabaak daraja ji borom kër am ci soxna yow ngay jiital liggéey bee ba tardeel sa borom kër gii war a ndogu mbaa war a ñëw fekk simisam bii war ni mu war a mel mbaa dugg ci kër gi bëtam di tegu ci loo xam ne waru caa tegu loolu lii nas ko daw nañ sàmmonteeg diine ëwalan te nag bu ñu organiser woo man ko organisation rek la dëgg la dëgg la. man damaa bëgg rek jigéen ñi góorgóorlu sa yombut
ndax buñ naan la muñal lu naqari lañ koy wax dëgg la Diop. waaye nag yàlla tegul kenn lu mu mënut laa yukallifu llaahu nafsan illaa wus'ahaa bañ koy wax nag waxuñ la teguñ la lu mu mënut dañ ne la lu mu la teg mën nga ko ndax lii kenn tegu ko góor yow lañ ko teg kon la nga ko mën a tax mu teg la ko lii daal mooy li laa ci xam mooy macha allah Diop macha allah jërëjëf ci kàddu gi am na solo lool wax dëgg yàlla ndax lii moo gën a yokk a tax tamit ñu ñëw sees la dëgg la ndax bëgg nga dollu ñu ndax nit ku du juum amul ñëppay juum te ñun rawatina ñun jigéen ñi matuñu kon war nañu bu ñu toogee ba ci yàgg ñu ñëw sees si leen dëgg la waxtaan ak yéen yéen ñi nga xam ne seen aliwa yéeg na ngeen daan ñuy mën a delloowaat ci suñu borom alhamdulilah waaw ci anam bi nga xam ne daal moom ngeen ko jàngee mu nekk ci anam boo xam tamit moom la borom bi digle alhamdulilah moo tax daal ñu ñëwoon seet si la tey ji kontaan nañ trop di la wax ni wax dëgg yàlla macha allah daal yal na yàlla dolli xam-xam gi daal allahumma amin kontaan nañ trop allahumma amin man mii damaa la gën a kontaan Njaay wax dëgg yàlla ndax tey bari na tey ñoo xam ne dañuy dàq koor bari na ci tey ñoo xam ne bu ñu liggéeyee ba ñëw ña ngay nelaw mbaa bu ñu toggee def lañ war a def ba nuppi ña nga ca télé ba benn série du leen raw waaye bu fekkonte ne weeru koor yi ba mu tàmbalee nga ubbi benn aayab alxuraan ne balaa weer wee dee saar wi dinaa ko jéem a mokkal kon sunu borom waxuma la tuyaaba ja ca ne waaye da nga ca jële bu koor ga jàllee nga xalaat ndax man déwén dana ma fi fekkaat ndax kat sunu mbokk mii di roqee day ku ko waxoon ne ko ren kooru ren gii du ko fi fekk du ko gëm dëgg la billaay mu weddi ko mi ngi nii nag kon bis bu teew rek na nga fexe waxtu woo jàll na la yóbbaaleel dara waxtu wu jàll na la yóbbaaleel dara waaye wax wi toog xas bara mënatoo koo dab waxtu wi toog di la xaar naan la maa ngi dem de maa ngi dem ca sama borom de su ma demee du ma dellusi de te yaa ngi may fekk fee de lan ngay indaale mu yóbbul la zéro wala iyaazu billahi yàlla nag te nañ ñu ci yàlla musal te ñun jigéen nooy windi yéeg promotion yi dana tax dañuy jàpp ci téléphone yi WhatsApp bi nag tas na dëkk bi de koor gii groupe yi nañ ko wàññi te jublu ci jaamu yàlla jublu ci suñu borom baax na ndax diine gi moom macha allah moom ku bëgg a xam ku nekk di nga xam dëgg la ndax yaatu na te tamit internet bi comme ni nga koy waxee rek boo ci duggee tamit mën nga cee gëstu boo mënta dem ci barabu diine yi yaa ngi ci boo demee ci internet bi loo bëgg a xam tamit ci suñu wàllu islam tamit war nga ko mën a xam wallaahi moo gën tamit topp tamit yi nga xam ne tamit amul njariñ te jëmalewu la fenn dëgg la waaw Abdourahmane Mbacké si Abdourahmane Mbacké si Abdourahmane li muy jàngale ci internet fayal rek yàggal ba ko suñu kanam léegi dañ koy teg mu di la jàngal nga di ci gis bunt yoo xam ne dañ koy ñaanal yàlla yàggal ko fi te wéral ko waaye yàggal fi mboole seen kilifa yëpp yàggal fi suñu kilifa yi yàggal fi nag mboole seen këri diine yi yëpp nag bàyyiwuñu kenn soxna si defal ñaan ndax sa tànk yii nga dox de benn jéegu boo yëkkati rek tuyaaba la man mii nga yaakaar ne maay borom xam-xam bi wallahi yow kenn rawu la defal ñaan tey ñu ñaan bismillah amin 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 kontaan naa jërëjëf alhamdulilah soxna si nee nañ dem fee moom muy jàngal moroom mi soxnaam yi tamit xam nga léeg-léeg waaw yow kon la nga doon wax kere ca réunion ba lépp daal kon sere dara fara si fi ni julli tubaab ak sa doom yi leen ak sa doom yi fa teewoon yëpp ñoom sa jarbaat boobu nu tuddati maam jaara kase xaritam yooyu nga dégg leen kere ñoom sax daa mel ni doon leen déeyante naan suñ papa ñoom yi li leen dal fexe leen ba bu mu dal man kere bisu kumte ba yow daal man kay dama mujj ñëw toog fa yenn toog waaye ma dinay ñëw Sidi mag day def yow daal dëgg daal yow daal dëgg moom wax dëgg yàlla bu ko gone yi déggee wala ñu gisaat ko dinañ ci am kersa ah gone yi daan ko dégg kat ndax gone waxtaan bi ko loolu yëpp dégg naa ko ñu doon wax paa yi nii la ñuy def wax dëgg woo seen yàlla soxna ci ay WhatsApp ak yu kenn xamul ay li yeween nag wax dëgg yàlla soxna si sax li ngeen wax moom aleykum salaam seen tànk yi moom waroon ngeen maa fekk ca kër ga waaye
daa fekk mu jóge fa lañ jaar waaye xam naa buñ koy jaar xam nga moom fan yi yëpp lañ koy woo téléphone du wuyu dëgg la ñu di ko wër te kera réunion bi jëwriñ woote woon mu ñëw fa joxe fa exemplaire ci kanam xale yi jarbaatam yi ñoom màggat kase ñoom ak nguur soo si jaaj ba xale yi jël fa kàddu macha allah wax fa wax ju rafet ni daal bàyyi siidi lii ngeen wax bu bis laa mi ngeen ko jëfe mun leen daal béréb ba lu mu tàng-tàng ak lu mu xat-xat nañ ne ca biir di jàng alquran di def istighfar di def salatu ala nabi ndax waxtu yàggul buñ fa nekkee ba ndog ba julli timis naafi la fa dellu ca kër ya waaye ba weer wi teroog léegi araam na ko ni koy lekk tàndarma ab tànkam jërul ca béréb ma ne doguma la sax xaw ma ne tàggu na la ñëw naa fa sax gaawu ba waaye gaawu ba rek laa ñëw ba ma ñëwee tamit wax dëgg yàlla kumte la waaye xam nga tamit ni ma la ko waxee léegi bu fekkee sama kër gi di ngeen ma koy ñaan it nag ba tey wax dëgg moom tey moom nangu naa ni moom jomtale yi moom loolu ci mën a jàppale ndax moom wax naa ma moom ba sonn ndax man lii naa yow macha allah sa téere yi dégg naa xale ni moom tuwaari kàlla sa moroom yi soxna yi sax dañuy ñëw nga leen di jox ay mbind di leen wax nan lan mën a bàddandikoo ci weer wi ak nan lan mën a téye suñu diine ginnaaw sëñ bi mi ngi ci kër gi di dox tànk mel ni di dàkk fu gën a sedd ci weer wi wax dëgg yàlla war nga ne cee mën a maanaam daal yéen daal léegi li ma bëgg a wax mooy li ma bëgg daal mooy li may laaj daal mooy yow téere bi lu mu wax waaw ci magum kël magum jëm mu bàyyi ak njabootam di dàkk fi gën a sedd waaw sëñ bi ndax mën nga maa déglu ndax mën nga maa déglu lu ma lay déglu léegi bu fekkee da ngaa bëgg soxna si nekk imam ba tey bisimilah léegi mën naa d'accord naa léegi jox leen ko moom mu nekk imam man ma topp man nekk imam déedéet dañ koy laaj ni ko l'islam lu mu santaane ci kilifa ak ñamu yilif ci weeru koor lu mu ci santaane lu ci l'islam am na lu mu ci santaane waaw bu sonn rus na koo laaj maanaam l'islam waaw bëggut ku rëy te nag maa ngi jéggalu nag ndax samay kilifa ngeen moom mii sama sang la dama ciy jaamu yàlla dama ciy liggéeyal sama njaboot waaye daa am loo xam ne bu wax jotee wax ko ndax dimbale sama bopp la dimbale sama njaboot te dimbale ko moom mii ndax damaa bëgg bu ëllëgee ñu tase ca aljana te moom mii jëru tànk ya allah ah ngeen jéggal ma jaaru ci tànk ya fu ngeen jógee du ci kër ak lislaam gee waaw fu ngeen jógee ca daayira bee gis ngeen ko fa maa ngeen gis fa genn gone léegi daal li ciy wax mooy kay doguma la ci kër gi ngeen koy fekk mani jógee waaw boole koog naqari dara boo xam ne kenn léegi daal li ma leen bëgg a wax mooy waaw segam barab bi daa tumuranki imam wut leen imam bu jigéen bu fekk lu mës am ci lislaam tàmbul leen ko yéen déedéet waaye bu ñu indil yooyu ñun fi ñu nekk mooy gindiku ak gindee ñun tànk yooyu ci lañ dox sang bi waaw sang bi gàcce rek ki nga kii daa ruus rek waxi këraam ja rek man kay fi mu ne am naa gerte ndax man ma la doon jiwaloog moom keroog moom xaw ma woon ni nii la mel moom waaye ku doy waar a ngi nii lu ko raw la mel léegi daal yéen da ngeen a jóg ngir gëstu ma moom dina def dara ci ndax yéen li ngeen di def l'islam sant na leen ko mu kàllaf mu toog biir këram ngeen fekk ko fa di ko gëstu ndax yéen l'islam sant na leen loolu mu kàllaf mu joxe baatam xarit loo def bañ la woo déedéet gëstu wuñ la te yow yaa joxe sa kàddu yow yaa ñëw ci réunion ba kera gën faa bari wax yëkkati fa kàddu lu ne nga yàq ma ko ba sëñ Xaadim mii da gën faa mën a wax dëgg waaye bul wax ay bari wax kon da nga doon wax dëgg te doo ca jaar rek sëñ bi loolu moom daanaka bu fekkee daa ñemeeg dëgg li muy ñemee dëgg da ko war di ngeen baal ma waxtaan ak moom ci seen kanam waaw ndax kat looloo ma war gannaaw bi ma doonee soxna war na maa doon jigéen war koo doon conseiller waaw waaye lii ngeen ko wax waaw dëgg du ko paase daa war a jóg di ànd ak yéen su ngeen ko woowee mu jóg ànd ak yéen ndax bari na fi àndandoo waaw waaye yéen ñi ay xarit ngeen jógal ñu dem ci lislaam jógal ñu jaamu yàlla jubbantikul tegul ci siraatal mustaqim ku la koy wax sab xarita te man dey baat bii duma ci jóg waaye dama amoon kersa dikk di ko wax kenn ndax dama ko war a suturaal ndax bu jigéen ñëpp waxoon na ma waxoon sànq waaw ilimaan du am te su ma sañoon moom mii mu doonub ilimaan ndax jàng na xam na ko waaye topp nafsoom bii fu kër gi sedde bu jardin bi mu ne xale yi lalal leen ma génneel leen ma kii bi ma teg fii sama li kii loolu ci jardin bi waaye jardin bii asi jardin la jardin bu raw bu mag ba mooy Firdaws soxna si dogguma leen waaye xam naa ne nag li nga wax ni ñoom ñi ay xarit lañu gëm naa ko wér ñoom romb nañu ay àndandoo ay xarit lañu dëgg la tax xam naa ni moom wax di yàlla lii ñu waxit dëgg la te dëgg moom mënta rëy rëy ba ëpp dëgg mënta tuuta tuuti ba gën a ba doonub dëgg rek lay mën a doon ba tax na seen yitte yi tey wax dëgg yàlla lii nga wax moom sarde bi moom sedd na waaye nelaw moom fa muy jóge du fa jeex te fa mu jëmit du fa doy dëgg la kon noonu ngeen ko waxee
fas naa yéene di ànd ak yéen ci liggéey bi ni ma leen ko waxee woon wax dëgg yàlla sama xol seet na ci lool ci lii ndax lii moom wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla lii la jullit di ànd ak morom jullitam am nañ mbégte lool kontaan nañ baax lii dong lañ doon dox nag lii dong lañ la bëgg la waaye du leneen nag dëgg la lii dong buñ jàpp ni dara la lii rek lañ la bëgg la dëgg la am nañ mbégte lool sant nañ baax sëñ Moussa na ngeen nu baal àq nag ndax wax dëgg yàlla lii moom la jullit di jëriñ morom jullitam moom puso la ñaw rek la fi nekk dëgg la bu wér moom daanaka dama ko ni sax barki démb yow daanaka dañ laa war a duppee sëñ Mountakha puso bi yoon ndax moom fi mu ne nii damaa fekk ma taxaw rek mu daal ni waa ana sa waay moom ma ni ko ana sa waay mun ma nan dem seeti otoom daal lan yor fii ne ña nga gaare fee dëgg la biñ jaaree ci kër ga soxna si ni maanaam daal bi cabinet nga doxantu aw wet gii ma ni ko xanaa moom julleewul ci kër gi sa waay ni ma déedéet nan jam rek kon nag ginnaaw yàlla boole na diine ji boole nu dëkk njaboot gi benn ñu nekk seen kanam yor bérébu lislaam fii ci sunu wet waxuma la weeru koor sax waaye nun waxtu julli wu nekk dana war a fekk ca béréb ba dëgg la bu ñu jógee ci tool yi daal nan ko def suñu wéttal dëgg la bu ko defee yàlla dina nu dimbali sunu njaboot waaye nii moom amutuk mujj dëgg la sa soxna sii nag sant nañ ko baax gërëm ko ndax bu am na nu mu doon demee du nu far ci lii ñu nekk danaan muñal leen rek ba weer wi jàll waaye gis nga ko fi mu jógee kon nag soxna si yow itam macha allah bu nu sañanit sa mbokki soxna yi nga leen di dimbali ci lu mel nii ndax bari na ci ñoo xam ne bu seeni soxna meloon nii wax dëgg yàlla ci la dëkkit nag wax dëgg yàlla fu mu toll mu ngi leen di dimbali nag moom waaw loolu moom am na bu wér loolu daal sëñ Sidi moo doonoon suñuy tànk jërëgéen jëf xam naa ginnaaw nun daanoo nekkan ci wàccaay nekk ci béréb ba noo ngi lay bàyyi nga yeggale kii bu ko defee maag sa waay ñu àndandoo man kat daa mel ni kon yaakaar naa ni dañuy fa àndandoo rek naa ne jigéen ñi ña nga fa soxna yaa nga fay defar xéewal ya waaw waaye da ngeen di jaar kër ga nag ba mos tàndarma waaw naan ca jus bisaab yeeg yooyu ba noppi nag waaw dooga nag yegg ca daara ja wala da ngeen di bëgg dana xaw a kéemaane di xam nga tey moom bokkul ci bis yi ngeen ma fii ba moom incha allahu rabbi moom jekk damay far jekkaan ak ñoom benn yoon waaw jërëgéen jëf kon tànk waaw kon sëñ bi defal ñaan sëñ Moussa defal la ñaan amiin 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 a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim amiin allahumma anta sil jalaali wal ikram adxil lana jannatu daaru salaam barke maam Thierno Ibra Faty amiin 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 رمضان يا رمضان أهلا بك يا رمضان يا خير أشهر الرحمن فيك أنزل القرآن